أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV inshallah rabbi ñu fas yéene continuer suñu exercice ci bunt bi ñu fas yéene jël suñu ñeenteelu exercice mooy tamrinus rabi moo tax mu ne kawin jumalal min al kalimati al atiya musta'malan ism tafdil suñu exercice bi daa wax ne nañ jël kalima yi di ñëw mooy phrase yi ni nekk ci suuf nee na nañ ko ñëw ñu daldi ci dugal ismu tafdil bu ngeen xoolee suñu exercice bi passé ismu tafdili boo xoolee moom moo ñu ko indil mais fii nag dane yow yaa koy indil sa bopp yow ñun ñoo koy créer suñu bopp kon ñu fas yéene ànd daal di koy defandoo kon bu fekkente ne c'est la première fois tamit ngay tombeek suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel chaîne bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne tamit lii yitteel na leen bu ko defee yow tamit yàlla bindal la ci tiyaaba ci lu nga partager xam-xam bi kon ñu fas yéene continuer ñu ñëw ci suñu ñeenteelu tamrin mu ne xaasim gis nga fii dane xaasim turu nit la turu góor la mu ne fii tawilun dafa njool fii mu ne usmaan gis nga ñetti kalima la indi xaasim turu nit la tawilun mu indi tawilun mu indi usmaan muy ñetti kalima yi léegi ñetti kalima yi nag tawilun bi mooy tawilun bi ngay gis mooy dafa gudd moom ngay jéem a def ismu tafdil moom la ñuy def ismu tafdil loolu la ñuy wax fii xam nga tawilun mun ta nekk ismu tafdil instant bu mu nekkee tawilun mu nekkul ismu tafdil mais nag pour nga def ko ismu tafdil foog nga employé lu mel ni af'ala ala wazni af'ala nga koy def tawilun bi danga koy peese nga natt ko ci ala wazni af'ala loolu di leen ci ñëw loolu ci wàllu sarf la di leen ko jàngale ci canal bi insha allah rabbi mooy ilmul sarf kon tawilun boo ko peesee boo ko nattee ci af'ala day nekk atwalu gis nga af'alu atwalu kon atwalu lañuy daldi liggéey fi kon atwalu lañuy wax kon dañ naan xaasim ku ñu wax xaasim atwalu moom moo gën a njool min usmaan gis nga ak usmaan xaasim moom moo gën a njool usmaan mooy xaasim atwalu min usmaan noonu lañ koy defee gis nga moo tax mu indil ñu fii lañ ko war a bind mais nag moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen kaye ngeen koy bind exercice yi da ngeen koy bind xam nga fii daa wax ñetti kalima kese la indi mooy boo xoolee xaasim tawilun usmaan léegi nag tawilun bi moom ngay jël nga daal di koy def ala wazni af'alu mooy atwalu kon danga naan xaasim atwalu min usmaan mooy xaasim ku ñu wax xaasim atwalu moom moo gën a njool moo gën a gudd min usmaan ak usmaan gis nga fii dane allabanu ahsanu gis nga hazi saatu arxasu gis nga toujours ala wazni af'alu moom la ñuy wax ismu tafdil lépp ñu ci li ñëw ci ismu ala wazni af'alu moom la ñuy wax ismu tafdil kon ismu tafdil ala wazni af'alu lay nekk kon xaasim atwalu min usmaan ñaareelu misaal bi fii mu ne Qahira mooy Caire mooy capitale Égypte moom la ñuy wax Qahira gis nga fii mu ne kabirun dafa rëy fii mu ne ar Riyad mooy capitale Arabie Saoudi moom la ñuy wax Riyad gis nga kon léegi boo ko bëggee def ismu tafdil kabirun bi ala wazni akbaru ngay wax akbaru gis nga kabirun boo ko bëggee def ismu tafdil
danga naan akbaru ala wazni af'alu af'alu akbaru gis nga kon danga naan qahiratun akbaru min ar-riyad gis nga qahiratu akbaru min ar-riyad mooy qahiratu mooy Caire capitale Égypte mooy Caire akbaru moom moo gën a rëy min ar-riyad ak capitalu Arabie Saoudite gis nga qahiratu akbaru min ar-riyad loolu ngay wax qahiratu akbaru min ar-riyad qahiratu mooy Caire capitale Égypte akbaru moom moo gën a rëy moo gën a yaatu min ar-riyad ak capitalu Arabie Saoudite gis nga kon kabirun bi danga koy soppi nga def ko ala wazni af'alu nga ne akbaru mu nekk ismu tafdil kon boo ne akbaru moom moo nekk ismu tafdil bi ñetteelu misaal bi fii mu ne haazal funduq gis nga haazal funduq mooy hôtel bi gis nga fii mu ne nazifun dafa set fii mu ne nazifun set fii mu ne zaaka ak bële léegi ñett yi moom ngay boole nazifun bi moom ngay def ismu tafdil moom ngay def ismu tafdil kon ala wazni anzafu ngay def anzafu comme misaal bi gis nga haza shari'u anzafu kon anzafu ala wazni af'alu kon moom nga indi fii nga ne hazal funduqu anzafu min zaaka hazal funduqu anzafu min zaaka gis nga hazal funduq mooy hôtel bi anzafu moo gën a set min zaaka ak fële wala ak hôtel bële gis nga hazal funduq hôtel bi anzafu moom moo gën a set min zaaka ak fële gis nga boo xoolee ismu tafdil yi mooy anzafu gis nga nazifun boo ko buggee def ismu tafdil kon danga koy def ala wazni af'alu af'alu anzafu af'alu gis nga boo ko defee anzafu mu nekk ismu tafdil kon danga naan hazal funduqu anzafu min zaaka mooy hazal funduq mooy hôtel bi anzafu moom moo gën a set min zaaka ak fële gis nga ñeenteelu misaal bi tamit noonu la fii mu ne al lughatul arabiya mooy langue arabe fii mu ne sahlun dafa lu yomb mu ne lughatul faransiya mooy langue français gis nga boo xoolee fii boo ko bëggee def sahlun bi boo ko bëggee def ismu tafdil ba léegi ala wazni af'alu ngay wax af'alu kon danga naan ashalu af'alu ashalu kon danga naan lughatul arabiyatu ashalu min lughatil faransiya gis nga lughatul arabiyatu ashalu min lughatil faransiya gis nga mooy lughatul arabiya mooy langue arabe ashalu moom moo gën a yomb min lughatil faransiya ak lugha France gis nga boo xoolee ismu tafdil bi mooy ashalu gis nga sahlun boo ko bëggee def ismu tafdil kon danga koy def ala wazni af'alu nga ne ashalu nga ne al lughatul arabiyya ashalu min lughatil faransiya misaal bi tamit juróomeel misaal bi tamit noonu la fii mu ne ana mooy man gis nga kabirun mooy ku mag mu ne huwa mooy moom léegi kabirun bi boo ko bëggee def ismu tafdil danga koy def ala wazni af'alu akbaru af'alu kon danga naan ana akbaru minhu gis nga ana akbaru minhu gis nga doone min huwa déedéet doo wax min huwa de danga naan minhu gis nga ana akbaru minhu gis nga parce que huwa damirul ghaib la boo si dugalee min danga naan minhu kon danga naan ana man akbaru maa gën a màgg wala maa gën a rëy minhu ak moom maa ko gën a màgg waaw maa ko ëpp mooy ana akbaru man maa ko ëpp waaw ana akbaru minhu maa ko ëpp kon ismu tafdil bi mooy akbaru bi beneen misaal bi fii mu ne huwa mooy moom saghirun mooy xale anta mooy yow léegi ñett yi boo ko bëggee def ismu tafdil boo si def ismu tafdil mooy saghirun boo ko bëggee def ismu tafdil ba léegi ala wazni af'alu la af'alu
asgharu af'alu kon danga naan huwa asgharu minka gis nga huwa asgharu minka ngay wax bul wax min anta de déedéet minka huwa asgharu minka yow bi may waxal mooy huwa moom asgharu moo gën a tuuti minka ak yow moo la gën a tuuti mooy huwa asgharu minka moo la gën a tuuti kon boo xoolee fii tamit ismu tafdil bi mooy saghirun nga def ko ala wazni af'alu mu nekk asgharu nga ne huwa asgharu minka fi tamit noonu la mu ne ar-rijalun mooy ay góor mbooloo góor mooy ar-rijalun gis nga mu ne kasirun lu bari fi mu ne an-nisaa'u mooy mbooloo jigéen léegi kasirun boo ko bëggee def ismu tafdil ba léegi ala wazni af'alu la af'alu kon danga naan aksaru gis nga aksaru ñoo gën a bari aksaru kon dañ naan ar-rijalun aksaru minan nisaa'i ar-rijalu mooy góor ñi aksaru ñoo gën a bari minan nisaa'i ak jigéen ñi gis nga aksaru ala wazni af'alu ba léegi kon ar-rijalu mooy góor ñi aksaru ñoom ñoo gën a bari minan nisaa'i ak jigéen ñi fii tamit noonu la mu ne anta mooy yow mooy xasanun mooy lu baax lu rafet mu ne ana mooy man xasanun boo ko bëggee def ismu tafdil danga naan ahsanu gis nga ahsanu kon danga naan anta ahsanu minni bul wax min ana de déedéet minni ngay wax parce que damir min bu si duggee danga naan minni kon danga naan anta mooy yow ahsanu yow yaa gën a baax minni ak man yow yaa ma gën a baax mooy anta ahsanu minni kon boo xoolee kalima ahsanu bi moom mooy ismu tafdil kon moom ngay bind fii côté yi gis nga yii yëpp nag lu may wax fii côté yi yëpp nga koy bind fii côté yi nga koy bind mun ngaa xool sa kaye nag nga bindee ko noonu mais nag nga xool sa kaye daal nga koy bind moo gën exercice nga koy defal sa bopp moo tax nga ne booy wax danga naan anta mooy yow ahsanu yow yaa gën a baax minni ak man yow yaa ma gën a baax mooy anta ahsanu minni beneen misaal bi fii mu ne almawzu mooy banaana la ñuy wax almawzu fii mu ne raxiisun mooy lu yomb fii mu ne al inabu mooy raisin gis nga léegi kalima raxiisun bi moom moo ñu yitteel boo ko bëggee def ismu tafdil ba léegi ala wazni af'alu danga naan arxasu gis nga af'alu mooy arxasu kon danga naan almawzu arxasu min al inab almawzu arxasu min al inab mooy almawzu mooy banaana bi arxasu moo gina yomb prix minal inab ak raisin bi gis nga almawzu arxasu minal inab almawzu mooy banaana bi arxasu moom moo gina yomb prix minal inab ak raisin bi gis nga boo xoolee kalima kon arxasu moom mooy nekk ismu tafdil kon raxiisun boo ko bëggee def ismu tafdil kon danga koy def ala wazni af'alu nga ne arxasu almawzu arxasu min al inab beneen misaal bi mu ne assamsu mooy naaj fii mu ne ba'idun mooy lu sori fii mu ne alqamaru mooy weer bi kon léegi ismu tafdil ba'idun bi boo ko bëggee def ismu tafdil ba léegi ala wazni af'alu kon ba'idun danga naan ab'adu moo gën a sori ba'idun sori na mais ab'adu moo gën a sori gis nga ala wazni af'alu ab'adu ngay wax kon dañ naan assamsu ab'adu min alqamar assamsu ab'adu min alqamar kon dañuy bind ñu ne assamsu mooy naaj bi ab'adu côté bi lañ koy bind nag danga naan assamsu naaj bi ab'adu moom moo gën a sori min alqamar ak weer bi assamsu ab'adu min alqamar mooy naaj bi moom moo gën a sori ak weer bi kon exercice bi fii la yem kon bu fekkente ne kon lii yitteel na la canal bi kon sa canal la kon ñu ngi lay ñaan kon na nga dooleel canal bi noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak sa xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mun see jot
kon suñu ñeenteelu tamrin fii lañ koy yemale bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu ñëwaat suñu continuer suñu juróomeelu tamrin kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu